laaj bi ñu samp mooy maître El Hadji Diouf saa su ne dañ ko daan gis lu bëree bëri ci plateau télévisé yi di ko gis itam muy addu ci kii di Ousmane Sonko waaye depuis un certain temps kenn déggatul El Hadji Diouf ba mu defee conférence de presse am bi ba noppi ba tey kenn gisatu ko da daan nekk ci plateau télévisé yi ñu koy invité fu ne moom El Hadji Diouf saa su ne muy yëkkati kàddu di jëmale ci Ousmane Sonko waaye fan yii yëpp kenn gisatu ko ci lenn du moment où mu def conférence de presse am ba noppi rek delluwaat na ci ab coin avant sax ñu doon convoqué waat Ousmane Sonko le 3 novembre bii ñu weesu gëjoon nañu gis El Hadji Diouf gëjoon nañu koo dégg tey yu bëree bëri mi ngi xew ci réew mi kenn déggu ko moom mu dal ci addu moo tax ñu samp ay laaj ndax El Hadji Diouf moom na mu meloon ak nguurub Sénégal noonu la mel ba tey am na ci entre parenthèses ñenn sax ñoo xam ni ñi ngi wax naan maître El Hadji Diouf moom dafa am lu mu yaakaaroon ci nguurub Macky Sall gile am na poste de ministre bu mu ci yaakaaroon am na si sax ñenn ñu ne dafa yaakaaroon ne Macky Sall dina ko def au moins benn DG waaye ci nomination yi nga xam ne moom moo mujjee am moom El Hadji Diouf gisu si turam moo waral mu daal di reculer waat dellu ginnaaw xam ne moom la muy yuuxoo ko tëbaka dal yëpp président Macky Sall considéré wu ko waaye itam bàyyiwu ko xel ba tax na ñu ci bëri ne maître El Hadji Diouf loolee moom moo tax moom mu daal di toog këram bu waxee ci mbir mi noppiwaat na ci li tax sax mu ci addu ba tey mooy que ne moom grain de selam dugg na ci ba noppi te takk na ci rip ba sénégalais yëpp xam ne El Hadji Diouf moom mooy avocat bu kii di Adji Sarr te tey jii bu ci génnaatee léegi bëgg a wax lu ñaaw le président Macky Sall bëgg a teg loo xam ne du dëgg ci deru Adji Sarr nekk loo xam ne ci saa si day tax sénégalais yi gën koo dénigrer gën koo yàq lu mel ni xamee ndax moom xam na ne sénégalais yi duñ ko may dara loolee moo tax ñu samp bi la laaj maître El Hadji Diouf qu'est-ce qui se passe en réalité pourquoi il n'est plus sur les plateaux télévisés maître El Hadji Diouf mi ñu naan dégg saa su nekk muy wax ndumbelaanoo jàkkaarloo Seneweb fu nekk maître El Hadji Diouf dafa daan dem ngir daal di dénigrer ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko moo waral ñu samp bi la laaj maître El Hadji Diouf ngeen jàpp ne moom moo tax moom mu daal di reculer wàññi kaas yam daan kaas ak itam ŋaññi yim daan ŋaññ Ousmane Sonko mbaadu dafa dem ba gis le bout du tunnel xam ne kat dëgg gaa ngi nii mu daal di wàññeeku kenn xamul li xew lu ci mënti am mooy maître El Hadji Diouf détermination ba mu amoon ci dossier Sonko ak Adji Sarr démb bokkul ak bi mu am tey Cheikh Bara Ndiaye sax mi ngi koy wax ne maître El Hadji Diouf ba mu ñëwee woon ci tribunal ba ci convocation Ousmane Sonko bu mujj bile mbiri Adji Sarr ak Ousmane Sonko indiwu ko fa woon mbiri jabaram moo ko fa indi woon ndax dafa laale ak ay mbir yu jëm ci wàllum saxal ay koppar ci benn association loolee nag moo tax ñu samp bi la laaj ku ci nekk am nga ci sab xalaat wax ñu sa bos ci commentaire yi waaye liñ ci xalaat mooy que ne El Hadji Diouf dafa reculer tout simplement pour mieux sauter ndax gis na ne kat fa nga xam ne fa la jëmoon nekkul fu baax fii en plus dafa am déception par rapport ak ay mbir yoo xam ne moom yaakaaroon na ko waaye ñëpp xam nañ kan mooy le président Macky Sall ni mu def Mimi Touré rek noonee la lay def mbokki internet yi safoo seetaan AGT News li moo nekkoon suñu taxaw seetlu abonné leen ci suñu chaîne saa su na ngeen di am ay xibaar ak i jàngat yu wér te wóor